aoudu billahi min asheytaan irrajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di leen balu àq bu baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di alquran karim zikr wa shifa. alquran karim zikr wa shifa du chaîne bi leen di baaxee lépp loo xam ne ay njëriñ la ci alquran loo xam ne mën nañ cee ñaan wala ñu mën cee faju wala ñu mën cee faj aajo wala ñu mën cee muslu, waaye itam di leen firil seen ay gént, wante itam léeg-léeg ñu dem ak leen ci reen yi ak yi ci aju ci garab yi yu am solo di yoo xam ne itam ñu nit ñi di soxla la, wante mën cee faju mën cee ñaan. bu njëkk kii sunguf bii ngay njëkk gis kii sungufu sing-sing la. sing-sing garabu pël la, amagul tudd ci wolof. moom lañ boole ak garabu toj defe naa ñi dëkk diggante Saalum ak Jolof xam nañ ko. muy garab bu baax loolu te am solo loolu ci wàllu bayre, waaye ci jigéen boo xam ne dafa yéex a sëy. garab bu ci gaaw la di ko def maanaam garab bu baax daal ci jigéen daal. liggéey bu am solo, téere bu tuuti la rek bu ñu def ci sunguf bi ak yeneen i ayaat ak ay tur yàlla yu ñu koy booleel. moom moo nekk ni mën ngeen jokkoo ñu ko soxla rek, gaaw na lool ci jigéen boo xam ne dafa yéex a sëy. garab bi sing-sing la wax naa ko, garabu pël la, turu pël la boo kii toj lay àndal. kii moom coom bi lañ koy wax. coom bi moom it garabu pël la garab yu raar la. xas bi ngay am ak xob yi, lii garabu ngóora la. góor boo xam ne dafa am faiblesse ci wàllu sexuel, wala sax muy gaaw a yëg boppam, wala mu gaaw a yegg, wala sax du yëg boppam. moom tamit garab bu ci gaaw la pour saafara ko ci diir bu gàtt incha allah. kii sexaw la, sexaw bu sax ci kaw jànj. bu garab bu sexaw kese da nga koy fekk sexaw boo xam ne dafa tege ci kaw jànj. moom itam ñu boole ko ay tur yàlla ak ay ayat ci alquran pour jigéen ñi nga xam ne dañ nekk ci sëy te yéex a am doom. yàlla mën naa def ñu am njaboot ci lu gën a gaaw, wala itam koo xam doon nga am doom sax waaye da nga jékki-jékki taxaw. garab bu am solo la. kii garab bu ñuy wax dédd la. dédd saalum yi jolof xam nañ ko. ñu boole ko ak déem bukki, maanaam xobi dédd la, xobi déem bukki. garab bu baax la moom ci li muy dox wàllu bayre la. koo xam da ngay liggéey bëgg sa liggéey avancé, wala nga bëgg yokkute, wala sax xataa tukkeek lépp loo xam ne yaa ngi ko ci toppatoo. ñaari garab la yu ñu boolante boole ko ay tur yàlla ak yu ci aju. kon bu fekkee comprendre nga ne laa la kii sing-sing la bu ànd ak toj pour jigéen ji bëgg a sëy. sing-sing léeg-léeg nit laaj la ko, garab la boo xam ne moom doo ko fekk mukk fu mu àndee moom kese, toujours day boole taxaw ci kaw garab. sing-sing bu taxaw moom kese amul, wala mosuma ko gis. moom foo ko fekk rek dina fekk beneen garab mu boote ci ginnaawam. garab yu baax la comme ni ñu ko waxee. kii nag daqaar la. daqaar bu sax ci kaw jànj la moom tam. moom garab bu baax la ci koo xam dafa am ay rab, wala muy daanu, wala feebaru seytaane topp ko, wala yu mel noonu. moom ak kii ñoo yem. kii nguy si ngar la. nguy si ngar garab la moom itam boo xam ne xatt la def, waaye garab bu baax la ci wàllu cat, wàllu liggéey, wàllu làmmiñ ak lépp loo xam ne mën naa yàqal nit. yëpp mu ngi fi incha allah. mën ngeen ci jokkoo ak ñun, doon ko soxlaa ci numéro whatsapp bi incha allah. mën nañ leen ko baaxee fi ngeen mën nekk ci àdduna incha allah. aoudu billahi min sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di leen baal wax ci tabaski bi ñu jógee. baal nañ leen yàlla bool di jéggal di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bi di alquran karim zikr wa shifa. di leen baaxee ay ñaan yu aju ci alquran karim, wala ay musluwaay, wala ay fajuwaay ci ayat yi nekk ci alquran, waaye itam ci garab yi, wante tamit di leen firil seen ay gént. tey ñu ñëw ak yéen ci firi gént. mu nekk loo xam ne bari na nit ñu baree bari lu ñu koy gént, mooy tëdd nelaw gént ay gendarme wala ay policier. laaj bu baree bari lu fi ñëw na, tëdd gént nelaw policier wala gendarme. koo gént tiit, waaye ci bu bokk ci gént yi gën a baax ci doomu aadama. gént yi ëpp solo ci dundu doomu aadama ci la bokk. benn dana dindi ay jafe-jafe ak i xat-xat yoo xam ne ci nga nekkoon, wala kaaraange, wala yu baree bari. danañ ci ñëw ci détail incha allah. moom tamit dana nekk ñaari partie, benn partie bi dana ñëw tey, beneen bi danañ ciy des incha allah. benn bu njëkk bi da nga gént benn policier mu taxaw ci sa wet nii, wala mu ànd ak yow, loolu nga gént.
yaqif bi janibik mu taxaw ci sa wetu ndijoor moo xam sa wetu càmmoñ baax na tahqiq umniya ghaliya maanaam bu doo amee la am loo doon yaakaar doon ko toppatoo yàlla dina la dimbal da nga ci jot incha allah bu dee dafa am foo doon dem da nga yegg ci jàmm ak salaam gént gu baax a baax a baax a baax a baax da nga géntu policier di dox ci sa ginnaaw maanaam moo xam mu jiital la moo xam mu jàpp sa dox wala yu mel noonu foofu moom baaxul tegtal bi leen dalil ala dunub wal maasi maanaam da nga bari looy def ay bàkkaar wala looy mooy yàlla wa yanbaghi at tawbat fawran loolu nag mu jot nga gaaw dem jéggalu ji suñu borom ci bàkkaar yi maanaam bu fekkee da nga nekk ci xuus ci géeju bàkkaar ñaar ya danañ la bari lu lay wan nga gént policier féetee la ginnaaw jiital la wala boog mu poñe la ginnaaw laa wax ñëwaguma ci poñe la ci sa kanam kon boobu baaxul kii da nga gént mbooloom policier ñu wër la nga taxaw ci digg bi gént gu baax la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax la yëkkatiku la ci sa wàllu liggéey bu fekkee nga doon liggéey moo xam càmm la moo xam bay wala nga nekkoon ci place liggéeyukaay yàlla dina dimbale sa daraja dana yokk ci place boobu da nga gént ay policier dugg ci sa biir kër képp ku policier dugg ci sa biir kër xaqiqatan maanaam mu nekk du gént ñaari da am lu ñuy seet si wala du lay jàpp si wala yu mel ne waaye bu dee fii dañ ñëw pour kaaraange la bu dee da nga ko gént muclaay la saada la maanaam texe la mucc ci bépp jafe-jafe ki xat-xat yoo xam ne nekkoon nga ci maanaam gént gu baax a baax la bu tëddee gént ay policiers ñëw ci sa kër bu la fekkoon ci jafe-jafe yi dana jeex bu la fekkoon ci liggéey yàlla dana la ci dimbali defal la ci kaaraange ak mustaay gént gu baax a baax a baax kii dafa gént na policier di woo turam mu dégg daal benn policier di ko woo naan ko diw kaay yàlla dina la dimbale boo amoon objectif da nga ko atteindre boo doon jàng da nga réussir sa njàng boo amoon projet da nga réussir gént gu baax a baax a baax la da nga gént policier di la yuuxu di la gëdd kasratul aada dalil na ala kasratil aada maanaam yow ku bari ay noon nga ñu lay fexeel te ñooñu dañ la jege policier bu lay gëdd di la yuux wala yu mel noonu di la enquête comme ni ñu enquêté baaxul da nga gént am garaat yi ñuy def kii ñu defal policier fii yooyu wala ñu def ko sa dënn wala yu mel noonu baax na tahqiq umniya boo amoon loo yaakaar da nga jot yàlla dina la yëkkati bu baax a baax a baax a baax bu fekkee ne da nga gént policier jàpp la waxoon naa mu poñee la ginnaaw wala mu jiital la waaye bu fekkee da nga gént mu poñee la kanam wala boog mu jàpp sa loxo wala mu mën a tere wala yu mel noonu baaxul ay xat-xat ak i jafe-jafe la ci sa dund bu la fekkoon ci sa liggéey bi dina yàqu mën naa am jafe-jafe sëy mën nga am ay jafe-jafe yu bare baaxul maratul mutazawija jigéen boo xam ne dafa nekk ci néegu sëy mu gént gis policier gént gu baax dafay wane rek mbëggeel ak cofeel goo xam ne borom këram bi nga xam ne moom lay sëyal amel na ko gént bu baax a baax la loolu moo dellu ci mara al mutazawija boo xam ne dafa gént gis policier kese jigéen ji ëmb mu gént gis policier nag dafa bari lu muy xalaat am doom wasin dafa bari lu mu koy xalaat te ñemewu ko ñaareel li ëpp li mu ngi daal gént yi mooy koo xam ne c'est la première fois mu mës a ëmb tiitaange ko wala xalaat yooyu dina ko koy faral di bu fekkee célibataire boo xam ne dafay gént policier di ko enquête wala yu mel noonu dafa nekk nit koo xam ne dafa ragal ëllëgam maanaam dafa bari lu muy hésité ci avenir am ñemewul ëllëgam baaxul keneen ki mooy da nga gént policier jàpp benn ci sa ay doom am na sa doom boo xam ne yëngu na daal jàpp nañ ko mu ngi police ñu tëj gént gu baax a baax la teg lu mooy sa doom boobu dana nekk koo xam ne dana la déggal lool loo ko diggal dana ko def loo ko tere dana ko bàyyi da nga gént sol yére policier baax na dund gu soppeeku la ilal ahsan nag maanaam jëm ci ni mu gën a baaxee bu la fekkoon nga néew doole yàlla mën na la defal sutura nga yëkkati ko bu baax bu la fekkoon nga doon amoon liggéey yàlla dana la jox liggéey incha allah gént gu baax a baax la baal rukub sayaaratu shurti yi maanaam da nga gént nekk ci auto police baaxul tadullu ala al gham wal ham wal huzn baaxul ay xat-xat ak jafe-jafe ak njàqare gu métti la baaxul boo ko defee lii moo dellu ci première partie bi doon ñëw ci gént gis policier wala gendarme wala yu aj ci sa kër danañ ñëw ci douanier ak beneen xeet incha allah ci yeneen partie yi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ku am gént mën ko envoyé ci numéro bi jazakumullahu xeyr